واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. ñi ngi sant yàlla di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene ci bés bu màgg bi di yowmal jumu'a ci barab bu màgg bi di néegu yàlla ñu fàttalante benn bunt ci buntu yi lislaam di jàngale te jamono ji laaj ko lool ndax dañoo toll ci ay fanam. alquran moo jàngale yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee àdduna ak ni mu tëree jamono yi, bés yi ak weer yi ak ci mbindeefam yépp, lu ci ne tànn na ci la ko soob jox ko ay ngëneel. bokk ci weer yi làmboo ngëneel weer wi ñu nekk di weeru tabaski, di weer woo xam ne mi ngi bokk ci ñeenti weer yi ñu wormaal lislaam bàyyi ko xel lool, soññee ci mboolem jëf yu baax yi, ndax def ci lu baax yool ba day gën a màgg, day ëpp ngëneel, day gën a fulu def ko ci yeneen weer yu dul ñoom. nit ki nga xamee ne sàggan ba mooy ci yàlla day màggal di réyal bàkkaar ba. loolu ñeenti weer la ci at mi. weer wi ñu génn muy weeru diggi tabaski ak weeru tabaski wi ak weeru tamxarit wa ciy topp di ubbi at mu bees ak weeru rajab. kon ñeenti weer la yu ñu warmal, rawat na weer wii di weeru tabaski làmboo yeneeni mbir. la ca gën a fës di weeru xaj. li ëpp solo ci xaj mag, li tax ñu naan xaj mag lépp daanaka ci weer wi lay xewee. ñu ngi ñaan mbokki jullit yi teew ca barab yu màgg yooya yéene xaj ak di ko waajal suñu borom sàmm leen, kàttanal leen bañ mën a def ponk yëpp ni ko lislaam jàngale te yàlla nangul leen, wattu leen bañ del siwaat ak jàmm ak fu ñu mën a bàyyeekoo ci àdduna. waaye beneen tomb bu mat a fàttali ay atteem ci weer wi mooy jaamu yàlla gi nu tuddee weer wi te mooy tabaski. bokk ci yi lislaam yoonal tàmbalee ca ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaaye bàyyi ko Màkka dem Madina ci ndigalul yàlla ca ñaareelu at ma, muy at moo xam ne yu bari ci lislaam ci lañ ko yoonal. tabaski mi bokk ci. tabaski nag liñ ci war a njëkk fàttaliku mooy lan mooy àtteem. àtteem tabaski mooy sunna la, sunna bu am doole bu ñu feddali, boo xam ne ku ko man def ko, man ko bañ koo def ëpp naa xalaat. ku ko mën a lut lislaam wooye falal na la, teggil la ko, tegut la ca dara. loolu mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. doonte am na ci boroom xam-xam yi ñu weesu loolu wax ne lu war la.
ñii wuute wax ne lu war la ak ñi ci des wax ne sunna bu ñu fetli bu ñu dëgëral la boobool yépp rek li ñuy tekk mooy jaamu yàlla bu mat a bàyyi xel la ci ko man di ko def. ci kan la war boroom xam-xam yi ni ñuy wuutee ci mboolem masala yi daanaka wuuti topp na attey tabaski yépp. dafa ñëw ci xadis yonentu wax inna ala kulli ahli bayt, ñii di wax inna ala ahli kulli bayt, ndax kër gu nekk benn tabaski moo leen war wala waa kër gu nekk ku ko man rek tabaski war na la. te war gi ñuy waxee nag du waruk farata waaye mooy waruk sunna mu akkada, sunna bu ñu fetli boo xam ne yonent bi da ko doon def takkoo ko musu koo bàyyi waaye daan ko digle it di ca soññe nga dolli ca wax na ci it ay ngëneel ak yiw bu bari wii xaar ki koy def ngir yàlla fa yàlla. li wér ci wax ji mooy jullit bu ko man rek kër gi bu fi fukk nekkoon wala lu ko gën a néew wala lu ko ëpp te ñoom ñëpp ñu man ko sunna lay doon ci kenn ku ko man ku ne. comme bu ko kenn mënul ci waa kër ga du sunna ci kenn ci ñoom, bu ko fa kenn mëne it mu doon sunna ci moom rawat na borom kër gi. kon sunna la ci jullit bu ko man, sunna la ci jullit bu ko man. loolu nag war naa noppal képp koo xam ne néew na doole ba mënul tabaski, amut lum tabaski, wala mu di ca toggoo coono yoo xam ne bu ko defee dana loru ak njabootam daañ loru ndax am na yeneen yu gën a ñor gën a farataw yuñ mënta ñàkk te buñ tabaskee dootuñ mën a matal yooya. kon daal nañu xam rek ne sunna mu akkada la ci bépp jullit bu ko man. boroom kër gu nekk wala kuy tabaski ci kër gu nekk it bu ko soobee mu yéene waale waa kër gi yépp insha allahu ñoom ñëpp dañu am tiyaaba tabaski nañ te du wàññi ci tiyaabam dara. yonent bi loolu doon def sallallahu alayhi wa sallam daraan tabaski yéene ci boppam ak njabootam waa këram. am na at moo xam ne sax daa tabaski ñaari xar yu mag, benn bi ba mu ca yéenee boppam yéene ca waa kër ga, beneen ba mu yéene ci képp ku amul tabaski ci aw xeetam. loolu lu am solo la moo tax kii mënta tabaski na rafet njortu ci ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéene woon na ko tabaskil na ko bu yàgg te benn sikki sàkk amul ci ne moom ay jaamu yàllam yépp la yàlla di nangu. moo tax moom moo war a dal xel sax moom mi ko mënul moom la xelam war a gën a dal ci yóbbu nga ko yonent bi yóbbaale woon. ki ko man te mën naa am yéeneem yeneen rax ci ba ndax jëf ja du ñuy nangu la wala jëf du ñuy delloo la yàlla rek a xam. gannaaw bu loolu leere ñu xamit lan la ñuy tabaskee ni ko alquran jàngalee mooy bahimatul an'am li yadkuru isma allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. bahimatul an'am ñu ngi tàmbalee ca gëlëm ya, nag ya, xar yi, bëy yi, benn ci ñeent yi la ñuy tabaske. ban moo ci gën boroom xam-xam dañ ciy wute waaye ci mazhab bi ngiru imam malik radiyallahu anhu ak ay boroomi xam-xamam ngën ji lu ñuy tabaske mooy am xar. te loolu buñ delloo ci sunna si yonent bi dañuy fekk ne mooy wax ji gën a dëgër ci waxi borom xam-xam yi ci masala mi. ngir lan wax nañ léegi yonentu yàlla yi yoonaloon ci moom ak xeet wi tabaski ca atum ñaareel ca gàddaay ga, waaye at mooma at ma ca topp ba nim wuy jee boromam mësta tabaskee lenn lu dul xar. loolu tegtale na gën gu xar gën ci mboolem xeetu tabaski yi ndax moom jëf ju ne nam gën a mate gën a baaxe loola lay tànn.
donte it am na ci boroom xam-xam yi ñuy wax ne tabaski gëléem a ca gën di ko layalee yonentu takkoo gim takkoo woon a tabaski xar mën naa am loola rek la amoon waaye ku ne xam ne ku jàng dara ci taarix rek mën ngaa wax sax ne ca jamono jooja ak ca barab yooya gëléem sax moo gënoon a jàppandi yonentu mësta lottu ci tabaski gëléem wala laneen lu mu bëggoon a tabaski waaye xar la tànn moom ñenn ñi dañuy gënal gëléem di ko layalee moo gën a cher te looy def ngir yàlla nu mu gën a cher tiyaaba ji gën a bari loolu ay borom xam-xam bind nañ ko bu yàgg waaye ca seen jamono la woon ak barab yi ñu doon dund amma nun suñ jamono jii nit wërta taxaw di wax ne gëléem a gën a cher xar am na ci xeeti xar yi yu gën a cher gëléem lu baree bari te ànd ak loolu yépp rek ay xalaat la yu ñuy wéer ci sharia dafa fekk nag ne nas bu leer naññi rod na wér na te mooy taqoo gi yonentu taqoo woon di tabaskee xar ba muy wuy ji boromam sallallahu alayhi wa sallam yemut loolu waaye ay saxaabaam ginnaawam daanaka ñoom ñëpp xar lañ continué woon di ko tabaskee loolu wane ne ngën ci lu ñuy tabaskee mooy xar li ci topp mooy bëy waaw xar mi it comme niñ ko xamee bu góor bi moo gën rawat na bu góor biñ tàpp bu jigéen nga door a dem ci bëy wu góor bëy moom nga xam ne aada téye na nit ñi téye gu toll ni day bëgg a génnee bëy ci yiñ war a tabaskee ba mel ni tabaskee ko ayib la te faw nit ñi bàyyi xel ne sha'airul islam yàlla bëggul ku koy fooye bëggul ku koy woyefal lim digle mooy màggal alquran dafa soññee lool ci màggal sha'airullah bokk na ci sha'air yooyu tabaski kon képp koo xam ne man-manam ci bëy la toll waaye ne tabaski bay noppal boppam te nit ñi jàmmal ko noppal ko bañ koo saboote bañ koo reetaan ba loola di doon ayib di doon gàcc ci moom wala buñ demee ba jamono yegg ci ñuy wax ne am na ku tabaski bëy ca dëkk sàngam tabaski nga weesu waa dëkk ba rawat na waa koñ ba di ko saboote di saboote ak njabootam ba xajutu fa daa mujj tuxu dem faneen loolu li muy tekk rek mooy jullit ñi war nañoo seetaat seen bopp war nañoo jàngiwaat seen diine ba lépp lu yàlla màggal ñu màggal ko ginnaaw xar ak bëy ngën ji li ñuy tabaskee mooy nag la ca topp mooy gëléem loolu faw ñu xamee ko nii te xam ne li ëpp ci borom xam-xami lislaam yi nii lañ ko waxee doonte am nañu wax ne ngën ji tabaski mooy gëléem nag xar bëy door a ñëw waaye buñ bàyyee wuute yi dellu ci jëfi yonent bi ak njàngaleem ak ay saxaabam dañuy fekk ne li ñu wax rek mooy li gën a dëgër mooy li gën a wér ñu leeral it ne li ñuy tabaskee yaa xam xar la wala bëy la wala nag la wala gëléem la du nu la neex rek lay mel at yi dafa am fa ko sharia tënk bu dee xar lu mu néew na mat jada bu dul xar muy gëléem di nag di bëy na doon sanni maanaam xar mi faw na matal benn at xar mu atam matul ak nu mu mën a toll jamono indi na xar yoo xam ne mën nañoo toll nu la neex doonte seen at matagul waaye ci njàngaleem lislaam dañuy bëgg xar mi mu am at mu mat bu dee bay wit faw mu matal at ba dugg ci atum ñaareel wa dugg goo xam ne bu leer la loolu it ñu bàyyi ko xel bàyyi xelit ayib yi tabaski day doon lu ñu tànn lu mucc ayib bu mu doon lu feebar wala lu ay tànkam damm wala mu gaañu yu metti di soox wala lu ay bëtam patt wala mu gumba wala ay béjjinam damm wala mu am ay góom wala beneen feebar buy feeñ ci yaramu xar mi wala bëy wi nag wi gëlëm ji loolu bu ca amee dootul doy tabaski kon na mucc ayib ñu xamit ne du lu ñuy bokk maanaam ñaar ñett ñeent ku ne joxe nangam ñu boolante jënd tabaski loolu lislaam xamu ko allahuma illa bu dee nag la wala gëléem la ci njàngaleem yonent bi lu mat juróom-ñaar daanañ bokk tabaskee benn xar no tabaskee benn nag wala benn gëléem waaye bu dee xar la wala béy moom ki ko man rek moo koy def
bu demee bay rendi tabaskeem nag mën na cee yéene waale kum ci bëgg a yéene ci njabootam kooka yàlla bindal ko tiyaabay tabaski na te du wàññ ci tiyaabam dara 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 amma ku ne joxe nangam ñu bokk jënd benn tabaski loolu li muy tekk mooy am nañ ndawal waaye kenn ci ñoom tabaskiwul yiw ak ngëneel li ñuy jàng ci tabaski yëpp kenn ci ñoom du ko am moo tax waa kër ga buñ néewee doole ba faw ku ne joxe dara tabaski door am na ku ne jël xaddiyaam jox wayjur wa wala jox mag ja mu def ci poosam bu waxtu woo jotee mu dem jëndi am tabaskeem buy yéene mu yéene wala ca ñëpp amma ishtiraak daal nañu xam ne ci njàngaleem borom xam-xam yi te jëlee ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy tere ci tabaski beneen masala muy kañ la ñuy rendi tabaski weer wii fukkeelu fan bi ca yoor yoor ba tàmbale foofu ba zawal maanaam ba tisbaar di jot loolu mooy waxtu yi ñu war a rendi tabaski ku ci am ngànt nag boo xam ne waxtu woo fekkoon na ko ci yoonu tukki xëy na wala fekkoon na sax amagul lum tabaskee wala lam doon bëgg a tabaskee réer na ma nga koy seet ba gannaaw zawal la ko door a jot la ngàntam door a jeex tàmbalee zawal ba jant sooy fu mu ko fi defee baax na tàmbalee zawal ba jant so bu ko fi defee ba tey baax na doonte waxtu wa gënoon moom mooy ca yor yor ba jëm zawal amma guddi maanaam tàmbalee sow jant jëm ba fajar di xar ku fi rendi tabaskiwul loolu du doy tàmbalee ci fenku fajar jëm yor yor it dañ koy sib kon waxtu rendi tabaski bëccëg lay doon alquran lim ci wax yépp ay yaam lay wax ay bëccëg tàmbalee rawat na ci yor yor boobu jëm ba zawal bu ngantaamee diggante zawal jëm jant so koo xam ne it comme ni ko ñëpp xamee daanaka tabaski ñetti fan la li mat a leeral fii rek mooy julli tabaski moom benn fan la fukkeelu fan bi dong ku mu faat na la ba déwén ak jàmm insha allah waaye rendi tabaski wala loj tabaski bu dee gërëm la moom ñetti fan la ku ko amul woon ci bés bu njëkk bi bésu ñaareel bi mën nga koo rendi wala sax ci bésu ñetteel nga ko am kadaalika mën nga koo rendi ba jant so ci bésu ñetteel bi foofu la tabaski di jeexee loolu mooy jàngaleem lislaam ci waxtu tabaski waaye ñu bàyyi xelit ne yoor yoor ba zawal mooy waxtu wi moo tax borom xam-xam yi jàngale nañ koo xam ne tey la tabaski ginnaaw tisbaar nga am tabaski bu la neexee rendi ko jëm ba jant so waaye bu la neexoon it xaar ba suba ca yoor yoor ba maanaam diggante suba ca yoor yoor ba zawal di jot di ko defee foofa moo gën bésu ñaareel bi boo ci amoon tabaski gannaaw tisbaar it la gën mooy nga xaar ba bésu ñetteel ba ca yoor yoor ba moo gën di ko rendi ci ngoon gi tàmbalee zawal jëm soow jant ñu leeral fii ne tabaski kenn du ko rendi njëkk sa ilimaan foofu nag ñaari masala yu mat leeral dafay am benn bi mooy rendi njëkk julli loolu moom xawlan waaxidan mbooleem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ku rendi sa tabaski njëkk ñuy julli tabaski woo ay xadis yu bari daf cee rot daanaka yaa ngi koy fekk ci mbooleem téere xadis yi jàngale buntab tabaski da nga fa gis xadis yu bari yu wér yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na xutba ba noppi ca saasa mu gis ndawal buy tasaaroo yenn ndawal di xeeñ bu ñuy togg yenn xadis yi nit ñëw ci moom ne ko man day damaa teel a rendi sama tabaski suba teel balaa ñu dem jullikaay ba waaye ñoom ñëpp daf leen ne dem leen ngeen rendiwaat baneen te xam ne tabaskiwu leen loolu ngeen rendi woon ndawal rek la tiyaaba ji nekk ci tabaski amu leen moo tax borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ku rendi sam tabaski njëkk ñuy julli sa dëgg-dëgg yow tabaski woo ginnaaw julli njëkk ilimaan di rendi it bu dee ci yeneen ngir yi dañ naan ba buñ rendi ku rendi gannaaw bañ jullee rek sa tabaski baax na doonte ilimaan rendegul loolu ngay fekk ci mazhabul imam abi xanifa di ko fekk ci mazhabul imam shafii di ko fekk ci mazhabul imam ahmad ibnu hanbal radiallahu anhum ajmain
amma ci mazhabu imam Malik moom da ngay xaar ba ilimaan rendi nga door a rend si tabaski boo rendee gannaaw julli njëkk ilimaan di rendi amoo tabaski loolu ngay jàng ci téere fiq yu bari wala sax ci téere fiq yi jàngale buntab tabaski yépp te loolu buñ delloo ci xadis yi dañuy fekk ne moom it lu sax la boo demee ci Muwatta imam Malik radiyallahu anhu da nga fa fekk xadis boo xam ne borom day nettali ne dafa am ku tabaski ci jamono yonent bi gannaaw ba yonent jullee ba sëlmal ba xutba ba noppi waaye rendeegul am ku ko njëkk rendi ba ko yonentu yëgee daf ne ko demal nga rendiwaat baneen mu ne sax man yonentu amuma baneen gàtt lu dul benn jaza'u bay yonentu ne ko doonte jaza'u bay la demal nga rendi ko ndax léegi njëkkoon a rendi doyul tabaski te kooku gannaaw julli njëkk yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy imaam di rendi la rendi woon noonu ngay fekkee xadis bi ci saxiixul imam Muslim loolu tax na fuqahaa yi di jàggale te jëlee ko ci jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imaam na yóbbu am xaram wala aw bëyam nagam gëléemam ca julleekaay ba bu jullee ba noppi rendi ko ca saasa ca kanam mbooloo mi yëpp maanaam bu jullee ba xutba ba noppi ndax ku ñibbi këram rek mën a rendi gannaaw imaam am na sax ci borom xam-xam yi ñoo xam ne yemuñ ci ilimaan ndax gis nañ ñu bari ci asalafu saalih même buñ dul imaam it seen tabaski dañ ko daan génnee yóbbu ko ca julleekaay ba buñ jullee imaam rendi ba noppi ñu rendi gannaaw noonu la ko fuqahaa yi jàngalee rawat na ci mazhabu imaam Malik moo tax ku yàkkamti rendi njëkk sa ilimaan sa dëgg-dëgg yow amoo tabaski boo demee ci Muwatta imaam Malik wala nga dem ci saxiixul imam Muslim da ngay fekk xadis boo xam ne Jaabir ibnu Abdullah radiyallahu anhu dafa wax ne salla bina annabiyu sallallahu alayhi wa sallama yawma nahri bil madina nee na yonent bi jiite nañu julli bésu tabaski ca al madinatul munawwara dëkkam bu tedd ba fa taqaddama rijalun fa naxaru wa dhannu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qad naxar nee na biñ jullee ba xutba ba lépp féete boor am ñu gaaw rendi seen tabaski ngir yaakaar nañ ne yonent bi rend na ba noppi yaakaar nañ ne yonentu rend na ba noppi foofu rek boo fi taxawee da ngay gis ne lañ xamoon ñoom ñëpp mooy rendi gannaaw ilimaan xataa ñi rendi seen tabaski tey njëkk yonentu di rendi dañoo yaakaaroon ne yonentu bi daa rendi ba noppi fa amara annabiyu sallallahu alayhi wa sallama man kaana naxara qablahu an yuida bi naxrin aaxar nee na yonentu bi joxe ndigal ne képp ku ko njëkk rendi rek na baamtu am tabaski na rendi waat baneen wala yanxaru xatta yanxara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam digli ne bu kenn rendi tabaskeem lu dul moom mii ilimaan bi daa rendi ba noppi lii la boroom xam-xami ngir mi jëlee àtteeb tabaski kenn du ko rendi njëkk ñuy julli waaye gannaaw julli njëkk ilimaan kenn du rendi tabaskeem boo ko defee sa tabaski du wér loolu mooy jàngaleem fuqahaawul malikiya ci tomb bi yeneen masaayib yi wax nañ ne boo rendee gannaaw julli doonte njëkk imaam teewul sa tabaski wér na moo tax al ahwat li gën a wóor ba nga noppee sam tabaski mboolem borom xam-xam yi dëppoo ci ne li nga def wér na loolu daa gën a wér gën a wóor nga noppi ñu wute ci yow ñi naan la wér na ñi naan wérul te ñu ne la wérul am tegoowaay bu dëgër buñ teg seen wax jooju kon boo xamee li dégg kuy wax ne ku tabaski maanaam ku rendi sam tabaski gannaaw julli njëkk ilimaan la nga def baax na ñi wax ne baaxul seen wax jooju wérul amul ci alquran amul ci benn téere ci téere xadis yi da ngay xam rek ne kooku daa nekk ci njuumte lu rëy ndax boo jàngee téere xadis yi moo tax imaam Maalik ngi nii di nday téere xadis yi
saxiixu muslim a ngi nii bokk ci téere yi gën a màgg ci téere yi jàngal islaam waaye boo demee ci musnadu ahmad ibnu hanbal ak yeneen téere fekk fa xadis yuy tegtale ne tabaski gannaaw ilimaan lañ koy rendi ña ko defoon rendi seen tabaski te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rendeegul ba mu ko yégee daf leen a digal ne nañu rendi jiwaat yeneen tabaski waaye bala ngaa wax loolu yépp rek mooy xadis bi ni mu rotee dafa jàngale ne ñi defoon loolu dañoo juum dañoo yaakaaroon yonent ren na ba noppi loolu li ñu jàngal mooy kon ndeke saxaaba yonent bi yépp bokkoon nañ xam ne kenn du ren di tabaski njëkk ilimaan du ren ba ki ko def njort ne yonent ren na ba noppi moo tax mu def ko te njort loolu taxul jaanam wàcc waaye yonent digle na nañu dem ñu ren di jiwaat yeneen kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye lu am solo la rawat na ci képp kuy jàngale képp kuy waxtaan ci diine ak ay masalaam balaa muy dogu ci yenn àtte yi di saxal wala muy dàq di ko wax ci anam goo xam ne daa mel ni moom daa peeg téere sunna yi wala daa peeg alquran ak li ci biram loolu ëpp naa def waaw maanaam njuumte gi tàmbalee ci nit yaakaar ne fuqahaa yi li ñuy jàngale dafa wuuteeg xadis yonant bi wala dafa wuuteeg alquranul karim ba lañ jàngale ak lum siiw moom bu ko gisul ci xadis wala gisul aaya bu ci wax rek mu jàpp ne seen waxi bopp la borom xam-xam yi mosu ñoo yàpp yàlla ak yonant bi mosu ñoo jàppee lislaam muy fowukaay ak di ca joxe seen xalaat moo tax masala boo jàng ci téere yi fiq yi doonte gisagoo benn dalil bu koy leeral ci alquran wala ci sunna boo nga ànd ci ak dal ànd ci ak teey ak rafet njort ci borom xam-xami lislaam yi rawat na masala moo xam ne nag ñu baree bari ci ñoom dañ koo jàngale bind ko mu leer lool ci téere yi boo àndeek dal googu rafet njort rek du ñàkk bés nga taseeg teguwaay bi nga xam ne ci la ñu teg atte boobu ñu yaxal moo xam ne ñuy saxal la wala lu ñuy dàq la bokk na ci yi ñu war a xamit ci jamono ji ñu toll war koo bàyyi xel te mooy képp koo xam ne yaa ngi waajal tabaski yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem lu jëm ci lewi ay we wala wat kawar ak dindi yu mel noonu ci sa yaram bi weeru tabaski tàmbali rek bul ko def ba ngay rendi sam tabaski ba noppi bokk na it ci yi ñuy jàngat di ko war a fàttaliku mooy jamono jii ñu toll tàmbalee ca weeru tabaski feeñ na ba ñuy tabaski ba ñetti fan ya di jeex fan yi takbiir la màggal yàlla loolu lu jaadu la lu baax la ci mbooleem bés yi ak jamono yi waaye bés yi nag day ay bésam dëgg-dëgg bés yi tudd yàlla la bés yi fàttaliku yàlla la bés yi góorgóorlu ci nawaafil yi ak mbooleem jëf yu baax yi waaye bokk na ci ñu war a fàttalante ci tabaski mooy ñu xam ne bésub saraxe la da nga fekk ci saxiixu muslim bunt bi jàngale tabaskeeg atteem xadis yu bari yoo xam ne la muy jàngale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na xutba ba noppi mbooloo mi bari soxna yee ca gannaaw dégguñu woon li muy wax ci xutba gi waaye bi mu xutbaa ba noppi dafa dox ba fekk leen fañ nekk waar leen fàttali leen njàngaleem lislaam digal leen ñu génnee sarax xadis yu baree bari da ngay fekk ne yoonu daan digle génnee sarax ci bésu tabaski di ko digal góor ñi di ko digal jigéen ñi doonte ci ñi ëppoon ni mu ko daan digal ñi ëppoon ñu daan sarax ci bés boobu mooy soxna yee daf leen daan soññee bu baax a baax moo tax bés la boo xam ne it bésu sarax la waaye bésu fàttaliku woy néew doole yi ci mbokk yi ak dëkkandoo yi ba koo ci tane loo ko mën a dimbale nga dimbalee ko ngir yàlla rawat na buñ demee ba nun ci sunuy aada ginnaaw li diine yoonal ci ñun ñu teg ci yeneen aada yenu ko ba mu doon lu diis ba doon loo xam ne diis na ci ñu baree bari moo tax lu ci waaye mën a dimbalee nit rek man ko fàttali ko lu mat a bàyyi xel la lu mat a dundal la ci bés yi nga xam ne mooy bésu tabaski tudd yàlla yi ñu doon waxit bésu tabaski tàmbalee ca tisbaar ja ngay njëkk julli ba ñetti fan di mat fukki jullee juróom saa boo sëlmalee nga beesal ay takbir allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu wala nga wax allahu akbar ñetti yoon
wala allahu akbaru kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila ndax comme niñ ko waxee day bés yoo xam ne bésu kabar la yoontu daan ko defee noonu diglee ko noonu boroom xam-xam yi jàngalee ko noonu soññeeti ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax di ko dundalee bés yi bés la yoo xam ne it bés yi ñu toll bés yu baax a woor la bés la yu baax a woor tàmbalee ci weeru feeñ na ba juróom-ñeenti fan yi di mat rawat na bésu juróom-ñeenteel boobu di yawmu Arafat di bés boo xam ne woor ko dana far bàkkaaru ñaari at muy at mii di jeex ak at mi ci topp loolu xadis yu leer jàngale na ko képp kum fekkul màkk yaa ngi xaj sunna la nga woor yawmu Arafat yawmu Arafat nag buñ ko waxee mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski léegi la wuute yi di xew di bari waaye borom xam-xam lislaam yi ak sax ñi dul borom xam-xam liñ dëppoo woon xam ko di ko dund at yu yàgg mooy képp koo xam ne bëgg na aw yiw di nattale bés yiñ digle ku ko woor ak fu mu mën a ne ci àdduna rek daan góorgóorlu di woor juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski ndax loolu mooy yawmu Arafat ndax tombe naag moom bés bi mu gisoon weer la waa Xijaaz gis weer ba bés boobu mooy tombe bés ba xujaaja daaw Arafa wala moom moo leen njëkk gis weer jiitoo leen benn fan wala ñoom ñoo ko njëkk gis weer jiitoo ko benn fan loolu nit ñi mësuñ koo lijjanti mësuñ koo mën a sax xam li ñëpp daan def rek mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mooy yawmu Arafat moo tax fu weer feeñee ci àdduna bu tombeek feeñu waa Xijaaz nga xam ne yow sax juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mooy tombeek bés booba xujaaja di daaw Arafat bés boobu lañ la digal nga woor boo leen njëkkoon a gis mu wóor la ne weer feeñ na te ñoom gisuñu weer juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski lañ la digal nga woor ko waaye bu boobaa boo bëggee wax ne faw damay dëppoo bés ba ñuy taxaw da nga def lu xaraam li mooy woor bésu tabaski muy bésu fukkeel te loolu lislaam da koo tere ndax bésu feet muy tabaski muy korite kenn du ko woor comme ñoom bu ñu la njëkkee gis weer it yow daal sa juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mooy bés bi nga xam ne moom la la lislaam digal moom la la yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññ ne la na nga ko woor ndax liñ koy waxee jamono ju nekk Arafat ci boppam day baat boo xam ne bu ko lislaam waxee day zarfu zaman di zarfu makaan barab bu ñëpp xam la ca màkk ñu digal xujjaaje ñu dem taxawi fa fu ab xaaj jugee ci àdduna it yow sa réew wala fa nga jugee kañ lañ gis weer sa yoon nekkut ci màkk gi nga nekk ay waxtoom dong moo la tënk ay guddee mooy sa guddi ay bëccëga mooy sa bëccëg ay waxtuy jullee mooy sa waxtu julli kon bésu juróom-ñeenti fan mooy sa bés ba ngay ànd ak xujjaaj yëpp dem taxawi Arafa fa nga jugee njëkkoon nañoo gis weer ak mujj nañoo gis weer dara tënk tuddal ci loolu mooy barab bi benn barab la ci àdduna amma jamono ji moom mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski te borom xam-xam lislaam yi li gën a wér ci seenu njàngale mooy weer fu mu feeñee ci àdduna gox bu mu feeñ ñoom la feeñal nañ jàpp benn fan ñaar ñett bés bu ñu amee juróom-ñeenteelu fan ku bëgg a woor yawmu Arafat mu woor bés booba loolu it lu mat a fàttaliku la ci jamono yi nga xam ne ci lañ toll hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajmain اجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم